Développement Sénégal, quel monde ko wax sans les dames. Et vous avez compris, vous avez mis le paquet là-bas. Elles sont majoritaires, elles sont plus dynamiques, elles sont dans les maisons, elles sont dans les hôpitaux, elles sont au marché. Vous êtes partout. Merci encore, jigéen ñi. La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense. di sargal suñu soxna yi ak suñu jigéen yi nga xam ni ñoom ñoo doon bénéficier wu ci formation bi nga xam ni ci wàllu teinture la ak ci aju ñu gis seen jàmbaarte ak taxawaay bi ndax ku gis lii tarkal la dina xam ni jàng ngeen waaye tari ngeen macha allah xam naa ni ñaareel ñoo ci ëpp doole bu ko defee dañ leen gën a sargal bu baax a baax di leen ndokkeel di rafetlu teewaay bi rawatina ONG bi nga xam ni ñoom ñoo leen may opportunité wu mën leen a jàngal tàggat leen formé leen ba kenn ku ci nekk mën a demal boppam waaye mën a yaxantu waaye mën a dooleel ngorom ak diineem waaye it mën a jàppale borom këram ndax xam ngeen ni soxna yi moom tarkal la kuñ taxaw sa ginnaaw rek da ngay daal di am doole am loo mane su ko defee ginnaaw bu ñu sargalee Serigne Cheikh bi nga xamante ni moom kilifa la ci gox bi waaye jàmbaar la ndax yu bëree bëri mi ngi jaar ci moom di ñëw ci gox bi dañ ko gën a leeral lu ñu def loolu bàyyi imam ba rek mu daal di taataan ay kàddoom waaye mu def ñaan ubbi jotaay bi ñu tàmbalee ko ci bisimilahi rahmaani rahim ñu ñaan yàlla ñu eggale ko ci alhamdulilah. ñu am mbégte lool ak kontante lool ci jotaay bu mel nii ndax tey mënoon nañ fee nekk di leen tegal yeneen i ku di leen jox yeneen i raaya yu méngoowul ak lii ndax bëri na fi nag nee nañ nag jamono bu yàqu-yàqu bëree jarul nga cay nekk di coow wutal lu toll ni moom ci lu rafet rek nga teg ko ci wetam yéen wane ngeen ni lii moom mooy lu baax lii mooy li nga xam ni mooy jëriñ nit te mu ngeen foon mu doon ngeen fee daje rek comme ni koy nañ ci jigéen di defee di fecc ko tëbati dal ba ngoon ku nekk dugg sa biir kër. maa ngi nuyu waa ONFP di leen dalal di dalal ñëpp di nuyu tamit waa inspection di nuyu ñoom ñooñu jox classe bi tax ñu am lii wax dëgg yàlla ndax classe bi moo jur lii lépp. sama moroom yi ma bokkaloon formation bi ñu ngi nii wax dëgg yàlla ñoom ñëpp kontaan ci formation bi ñooy nii macha allah di leen ñaanal di leen yàlla dolli leen jàmm. ñu daal di jox Serigne Cheikh mi nga xamante ni moom mooy kilifa ak liggéey bi am ci taxawaay yu rafet ba formation bi ñëw ci seen loxo waaye mu taxawu leen ba ngeen mën koo taxawee. bis bi tey dafa am solo parce que dafa dugg ci loo xam ni dafa bokk ci orientation au Sénégal pour 2050 mooy lan l'autonomisation des femmes na jigéen ñi mën dara bu jigéen ñi mënee dara recensement bi mujjee am avec ANSD xam nañ ni jigéen ñi ñoo ëpp ci Sénégal mais bu ñu mënee dara ñi ëpp ci jigéen ñi dañuy daal di mën dara mais laataa ñuy mën dara nag il faut ñu am ñu tàggat leen. mais pour ñu tàggal leen il faut ñu organiser wu organisation bii nag nga gis tey jii dafa am fu mu tàmbalee mi ngi jógee organisation mi ngi juddoo ci ndimbalu ministère de l'éducation nationale ci direction bu ñuy wax direction de l'alphabétisation des langues nationales du Sénégal jox leen classe boo xam ni classe bu ñuy jàngee olofal pendant 1 an ferme ministère de l'éducation nationale di fay jàngalekat jël ay fourniture assister leen jox leen fonds de roulement ni leen jàng leen du ngeen di mëne ñu def fii seen journée de lancement invité fi PCA mu xamal ni Sivof kat am na nguur gi yemul fii de da ngeen a xam éducation waaye formation professionnelle moom it ma ngay def jigéen ñi daal di bindulu dugal ni dañoo bëgg a jàng cuub dañoo bëgg a jàng transformation fruits et légumes pour mën a am ay lijaasa benn jigéen boo fi gis tey jii mën nañu wax ni c'est un artisan de plus ci la cherté artisanale du Sénégal benn jigéen bu fi toog tey jii potentiel entrepreneur la tey jii am na métier qualifié na attesté nañ ko par l'État du Sénégal te dinaa leen xamal ni nag ci loolu laay ñëwee ONFP di office national pour la formation professionnelle bokk ci ministère de la formation professionnelle du État du Sénégal jël xaalisam dugalaat ko ci ay doomu Sénégal mais ci ñan la ko dugal ci jigéen ñi mais da koy dugal ci ndaw ñi
da koy dugal ci mag ñi da koy dugal ci ku ne tey nag yat bi ci kaw jigéen ñi la dal defal leen fukki fan formation yu intense je dis bien doon nañ def 7 heures doyen jàngalekat quantum horaire bi 7 heures la par jour 8 heures la 1 heure bi dañ koy noppalu kon mën naa wax ni 80 heures lañ def fii non stop du lundi au dimanche ànd kat jigéen ju jàmbaare mu leen doon formé muy madame Faye waaye li muy jàmbaar ONFP moo am méritu choisiral leen ko jàmbaar ONFP aussi moo am méritu jëndal leen matériel puso jënduñu ko ci formation bi dinañ teg vidéo bi tout au long de la formation buy jeex ngeen gis ko da leen a jëndal verre ay millions la ci def te mënoo leen ko jox xaalis dañ koy séddoo bu subaa du leen jëriñ dara tey jox na leen métier def na leen ay professionnel kon jërëjëf ONFP ci vision bii nga am sa contribution ci la vision du Sénégal 2050 lu réel la koo jox compétence jox nga ko lépp waaye nag compétence dafa am benn inspecteur bu mag bu ñuy wax inspecteur Ba Omar Ba nekkoon IEF bu Guédiawaye bokk si ñi bind référentiel compétence de base def ñu doon wax ni ay compétence bokkul ak batterie boo ko taalee day jeex waaye compétence tant que yaa ngi koy utiliser muy gën di yokk te tey jii firnde ji mi ngi nii jigéen ñi BABA lañ commencé ginnaaw ba formation bi jeexee lañ defaral seen bopp fekk formatrice bi jeex kon am ngeen gàcce ngalaama waaye gàcce ngalaama madame la directrice parce que restructuré nañ monsieur Ba yaa ñëwoon ci évaluation bi lii ñu ngi ko liggéey après la formation seul sans la formatrice bi Coro sa classe bi ñu la dénk muy classe spécifique alphabétisation lii lañ contribuer ci autonomisation des femmes jigéen ñi amaat mérite bu mag ah PCA ngi ñëw de PCA ñu lay dalal Cheikh Mouhamadou Mbaye di leen xamal ni nag moom mi miin na gox bi lépp luñ fiy def mi ngi koy ànd ak ñun diñ ci jàppale xaarul ba nekk PCA it bu dul woon PCA mu am cër bi parce que koo bokkal baay ñun la sëñ Sam Mbaye koo bàkkal baay waaw daara la yor Ousseynou Assane bii nekk fii ci ginnaaw bàyyi ma ko jàngal bu dul daara ji it ba muy jàngale kenn mënu ko ci classe yi maître CM2 la mos a yor mosul yor du dul CM2 heure bu paree vacances daaw ko def heure bu paree hôpital la koy terminé parce que du lekk riba loolu laa ko daan wax bu ma ko seetee ni ko doo lekk riba toujours hôpital ngay mujjee xale yi mu jàllale ña nga université ñi ngi feneen kon moom lii du chance mérite la te dañ maa wax jëw bu rafet ci moom que ni soppeekul ku yooyof la man la mënul mel neneen ku bokk sëñ Sam Mbaye baay bokk Jili Mbaye baay mënoon naa mel neneen mbayam ji mbay jooju la kon PCA dalal ak jàmm nit nag da nga koy wax ki mu doon di la sant bi ñi permettre tey jii à l'agenda de 2050 qu'on puisse participer à l'autonomisation des dames. ONFP a bien compris sa mission. Développement Sénégal, quel monde sans les dames. Et vous avez compris, vous avez mis le paquet là-bas.
elles sont majoritaires, elles sont plus dynamiques, elles sont dans les maisons, elles sont dans les hôpitaux, elles sont au marché, vous êtes partout. Merci encore jigéen ñi. rawatina nag gox bi nga dëkk nga xam ne amul école, amul dispensaire, amul tëli, ñoo fi mën ñëpp. yéen a fi mën ñëpp. kon capacitation bii nga defal dañ lay assurer que ni tissu artisanat bi yokku nga ci 26 professionnels. ci tissu artisanat bi ci tissu industriel bi yokku nga ci 26 potentiels chefs d'entreprise. waaye ñun ñoo am chance ñun Namora su ma sañoon mu juddoo Pikine parce que Pikine a dee ci sama xol bi waaye tey Namora moo am chance bi jërë ngeen jëf. ma kontaan lool jigéen ñi nag nekk ñoo xamante ni dañu bëggoon formation bi lool dañ ko yàgg xaar parce que dégg naa gox bi formation teinture mosu fee ñëw c'est la première fois. bi ma ñëwee nag nee naa leen comme man la office national de formation tànn pour ma defal leen teinture man may former fukki métier ak juróom-ñaar laay former fukki module ak juróom-ñaar cuub bi benn métier la fukki métier ak juróom-ñaar macha allah man moom laa am fuñ ma woo ma dem former ak module buñ ma mënti jox nee naa parce que jigéen laa yaay laa te damaa war a bokk ci liy defal société. te jigéen ñi tey jii Sénégal boo xoolee ñooy dimbali suñu borom kër yi mais toogatuñu di tàllal suñu loxo di ñaan xanaa xaj na ñaareel yi ñoo koy def waaye aawal duñu ko def. bi ma ñëwee nag li ma leen wax mooy fiche technique laa leen di jox xam nga lan mooy fiche technique mooy dañ lay jàngal loo xam da ngay pare dem liggéey. Office national de formation professionnelle. nee naa leen moo lay may formation ma lay may métier ci fukki fan jox la diplôme ci fukki fan may la matériel boo xam ni danga ciy liggéey à vie te du la may ndànk de parce que bu lay may matériel lu ñu bind dañ koy xeeb da lay may ba nga doyal sëkk dara junduñu ko lépp dañ leen koo may. am na yeneen kuréel nag yoo xam ne dana leen di formel waaye office national de formation professionnelle moom mention spéciale. ma yàgg ak moom loolu nag def ak moom 16 ans depuis 2010 maa ngi koy formel module bu ma jox ma dem formel te fu ma dem bàyyi fa fiche technique ku ma jàngal nga man bu ma egsee ne leen cuub rek ngeen bëgg ñu waaw ma ne ko cuub buy takk ci loxo wala buy takk ci yaram mu ne waaw ma ne ko boobu man xaw ma ko dinaa leen jàngal cuub ba ngeen cuub solal seen borom kër waaye cuub jaay cuub solal seen famille te moom lañ def boo xoolee lii ñu sol ku ne yaa defaral sa bopp defal nañ ba defaral sëñ bi sa baxa macha allah mi ngi noonu ma ni la man bu ma lay jàngal dama lay defal théorie mooy lan dama lay expliquer li nga war a def lan la di la ko répéter saa bu ñu yeewoo ci la ñuy nekk suñu xëyee balaa ñoo def dara dañuy nekk ci théorie bi ba ñu comprendre ñu commencé takk yi ma jàngal leen ay point de base boo ko amee ay mouchoir lay doon yoo xam ne boo amul livre sax di nga liggéey ndax morceau yi saa boo ko xoolee di nga xam ne bii nii lañ ko takkee mais dama leen jàngal ay mouchoir defal leen ay point de base benn par benn ba ñu mokkal ko ma ni leen bu ngeen ko mokkaleen ci ngeen di defar nag ci bassin bi ak ci maylus ak ci percal ci ngeen di réaliser li nga xamante ne moom ngeen jàng te loolu lañ def boole ci nag jox leen ku nekk document bi ku jàng ak ku jàngut am nga point mouchoir yi ci ngay xool boo jàngut boo jàngee bu la neexee nga jël document bi ma liir waaye mouchoir yi rek doy na sëkk ci jàngale kon foofu laa jaar ak moom ne leen man ku ma jàngal nga man ndax ku ma jàngal dinaa fexe ba la nga may jàngal ma mokkal ko ndax dañu ne xàmmee xamle. ñu sargal ko lii nga leen jàngal moom lañ tari nii jox la ko yàlla na nga ko muur la bara ràpp yàlla na nga am yeneen ci barke Sëñ Touba lii moom yéene la aha lii soxna si cuubal lan la bii mooy fii la Adja Baye Grand Soleil moo ko cuubal nii la ñu ngi koy muur cuub bi Grand Soleil la tudd waaw noo leen ko def ba mën koo dugal yu weex ak yu kii moom daa mel ne jant bi leer na de soleil waaw jant bi leer na de jërëjëf yaay booy yàlla na barkeel. Le club de randonnée Namora Tivaouane Peulh.
nous vous disons merci infiniment d'avoir parrainé cette journée à ce club de Ramora Tivaouane Peulh. Nous vous disons merci encore une fois. Un grand merci également à l'ONFP. Un grand merci également à l'ONFP. Nous vous en serons éternellement reconnaissants d'avoir offert cette formation à nos braves dames. Comme l'a si bien dit mes prédécesseurs, ces dames de Namora, des femmes braves, dynamiques. Nous sommes convaincus qu'avec cette formation qu'elle vient de bénéficier, kon xanaa ñu jéem a tënk rek wala tekki ko ci olof li nga xamante ne président moom la doon wax mu nekk ñeenti tomb yi nga xamante ne kàddoom ci la jëm kàddu bu njëkk bi moom mooy mi ngi remercier Cheikh Mbacke bu baax ci taxawaay bi nga xamante ne am na ko ci gox bi ba mën a def ay jéego ba mën a indil jigéen ñi ay formation ngir ñu mën leen tàggat ci wàllu teinture. ñaareel bi moom mi ngi remercier waa office national de la formation professionnelle ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñëw ba fii indil leen yeen formation tàggal leen ci wàllu teinture. mu nekk benn tomb bi nga xamante ne office national ci du ci teinture lay yam mais am na yeneen branche yi nga xamante ne da koy liggéey comme ni ko madame waxoon waaye yoon ci wàllu teinture lañ leen formé kon mi ngi leen di sàggal mi ngi sàggal kon office national ci wàllu teinture boobu nga xamante ne indi na leen ko. ñetteel tomb bi moom mooy ci wàllu jigéen ñi nee na rafetlu na baax seen taxawaay ak formation bi fulla bi ngeen ci def ak fayda ngeen xam ne am ngeen métier bi nga xamante ne mën na nekk doorte si yéen ngir ngeen mën a jëm fu kawe. ñeenteel bi moom mooy ci wàllu kilifa yi nga xamante ne ñu wax ci dëkk bi mu leen di wax ne nañu jàppante loxo ci biir ci loxo ngir ñu mën a jëmale suñu gox bi kanam kon ci gàttal ñeenti tomb yooyu moom mooy li nga xamante ne moom la doon wax ci nasaraan ñu ne woon nañ ko tekkil nit ñi pour ñu mën a gën a comprendre. jërëjëf kàddu yi am na solo yow mi ko tekk ci olof it dimbali nga ñu ñun olof yi tarkala yàlla fay la su ko defee ñu daal di jox ñi nga xamante ni mooy le mouvement Mon pays mon avenir suñu papa Mbaye Sène Babacar Diouf grand monsieur grand Salla di notable ci quartier bi tamit ñu koy nuyu bu baax a baax. ñun nag suñu wax du xëy na du gudd lool ndax dafa am koo xam ne kii moo ñu wax nañ ko taxawee ndax dafa am maamam bu gaañu mu dem Tamba te ñu ànd ak moom la tax ñu ànd ak moom nag man de dinaa wax tey que ne daf maa ngi dugg naa sama 70 ans musuma politique. mais dama ñëw ci gox gis koo xam ne kii dafa am affaire quartier bi intéressé na ko comme ni ma wax ne ci Cheikh ku quartier bi intéressé rek man intéressé nga ma bu nekkee ne sa yëfu bopp moo la intéressé nag man xaw ma ak yow affaire parce que ñun fii la dëkk fii la ñu am ay makkaan yoo xam ne ñoo ko moom dañ nekkoon feneen jóge fi ñëw fii kon fii dañuy ñaan yàlla fii la ñuy génne àdduna kon nañ lépp lu koy toog ñoŋal ko rek loolu moo ñu saf te ku ci nekk it dañ lay ñaanal yàlla kattanal ko loolu la Cheikh def ñu sant partenaires yi ak PCA ak ñi mu àndal ñëpp ak ñi nga xam ne ñoo taxawee lii di leen ñaanal fan bu gudd bu ànd ak wér yàlla dool leen kattan ba initiative yu mel nii ñu mën ko lawal ci yeneen gox. sant nag jigéen ñi nga xam ne ñoom ñoo ñëw nangu te def lii ndax yokkute la ci ñoom ak seen gox ya ñuy féete ak seen i njaboot ak ñeneen parce que loolu dañ ci mën a servir ñeneen dafa am ku leen ko jox ñoom it dañ fexe jox ñeneen mu nekk benn chaîne boo xam ne bii dafay continuer di dem. di wax suñu mbégte bu rëy parce que dugal nañu tey ci biir Namora loo xam ne lii dañuy ñaan yàlla mu law ba nga xam ni dafay jote fépp te bu ma koy wax damay dellu siwaat ci Cheikh Mbacke sama rakk la sama xarit la daf may laaj daf may déglu mais man it dama koy déglu damay jànge ci moom tey jigéen ñi ñoo aye mais dinaa sàcc yëgal leen ni am nañu beneen projet boo xam ne man ak moom ak ndaw yi la génneeguñu ko nag ñu ngi ciy liggéey donc yooyu ñi nga koy def may nuyu jigéen ñi bu baax di leen sant di leen ñaanal yàlla lii ngeen fi jële ci xam-xam formation mu nekk lu dëgër yàlla na ko yàlla barkeel yàlla na ko yàlla barkeel yàlla na ko yàlla barkeel li ma leen wax ni damay jëlee ci Cheikh
ci suñu waxtaan daf ma wax bés mu ne ma grand ñun de juddoowuñu fii ma ne ko waaw mu ne ma mais fii ñu dëkk dafa war a gàcceel fi ñu jóge dama bëgg nag yéen ñëpp ngeen gëm loolu kenn ku nekk fii ñu nekk tey te Mbaye Sène wax na ko léegi ni fii la ñu fas yéene àggalee suñu dund yàlla na yéex na gàcceel fi ñu jóge woon ñun ñëpp bu loolu weesoo nag jigéen ñi da ngeen ma rendre hommage mais man dama leen di delloo hommage parce que damay jël sama oom tegal leen ko ci suuf ni leen jërë ngeen jëf merci beaucoup. cette formation man maa si njëkk a bénéficié wu parce que bu gis yére bu ma sol xam ni maa si njëkk a bénéficié wu ndax vraiment madame bi mu njëkk a defar man la ko jox ma ñëw ko sol donc merci beaucoup di leen xamal ni aussi c'est ça l'entrepreneuriat moom chacun de nous quel que soit le métier que tu as tu dois da nga war a aller vers l'entrepreneuriat donc si vous avez la chance que ñu capacité leen il faut en bénéficier et surtout la démultiplication vous êtes 26 mais sachez que vous êtes plus de 1000 dans la communauté vous êtes les ambassadrices c'est à vous maintenant yéen a war a dem def démultiplication auprès de vos pairs pour que eux aussi ils en bénéficient la formatrice merci beaucoup elle ne peut que dans 10 jours malgré que vous a donné les b.a.-ba les fondamentaux donc c'est à vous maintenant d'aller faire des recherches léegi jàng yomb na moom defal na leen phase pratique bi jox na leen b.a.-ba maintenant ce qui reste à vous c'est à vous d'aller faire des recherches yomb na même avec Google yeeg IA yi boo waxee sax mu tontu la donc defe naa vous êtes les ambassadrices de la communauté pour cette formation et par là aussi monsieur le PCA je vous dis que la communauté de Namora souhaiterait et aimerait que vous les accompagniez pour d'autres formations la jeunesse est là surtout pour les jeunes ils en ont besoin j'en connais quelque chose je suis président de conseil communal sortant à Pikine peut-être que lorsque bi ma ñëw réseau bi damaa tëdd suñu kër laa xatu parce que mënu ma leen apporter dara fii mais si maintenant la porte est ouverte par rapport à l'ONFP la jeunesse a besoin de vous donc toute forme de formation quel que soit que vous nous sommes preneurs et toujours les anciens sont là pour les accompagner à porter cela les femmes merci beaucoup et je vous dis merci beaucoup encore une fois. du nuyu waa classe bii nga xam ne mooy classe sunu gox sunu ité ndax ñëw naa fi ay yoon man maay chargé de l'EFJA éducation de base des jeunes et des adultes bu IA Rufisque donc bi Cheikh bi ñu amee classe bi ñu bénéficier aussi programme bu ñu wax PENEBJA ñun dafa am nu ñuy dérouler programme bi dañuy def descente ci classe yi def fi suivi démarrage ba xam ndax ñoom commencé nañ jàng ñu ñëwaat toog diir ñëwaat xool ndax li ñu doon séntu ci jàng mi ñu ngi koy doxal normalement muy suivi qualité ba pare dañuy def évaluation moom la ñuy paree def semaine prochaine incha allah donc classe bi jëluñu ko rek bàyyi ko noonu classe bi programme national bu EFJA ci la bokk 25 classes la au niveau du département de Rufisque 25 classes la moom moo ci am classe spécifique 4 sous-projets yi ay maires yi ñoo ko gagné donc ñooñu maires yi ñoo leen accompagner pour ñu à hauteur de 10% lañ ciy dugal pour programme bi mën a dox ci ñoom mais ñoom Cheikh comme classe su Namora bi classe spécifique lañ leen di wax dañu am responsable PCA ma lay wax ne góor gu jàmbaare ngi nii góor gu mën a yor classe ngi nii dama def descente def ñëw suivi démarrage gis li nga xamante ne ni moo war ci classe su PENEBJA ma gis ko ci classe am gis femme yu engagé keroog bi may ñëw tournée yi ma def yëpp bu ma demee ci classe yi du ma fa am ay moins de 20 élèves laa fay moins de 20 apprenantes laa fay fekk mais bi ma ñëwee ci classe am 28 yëpp ñoo toog di jàng donc dañ jàppale suñu jigéen yi ay jàmbaar ngeen Sénégal bu ñu bëggee mu développé ñii ñoo koy développé te nag du ma wax sama formatrice bi du ma wax formatrice sax tey dama naan sama xarit bi si lii lañ xamante da doon jaay ay produits yi muy kii nii ma utiliser ko rek ma efficace jëndatuma fenn produit am rek laa jënd ba muy ñëw Namora dana ma man de Coro dafa ma woon ne ma yow Coro xam nga Tëngéej gi yëpp Namora fan la féete ma ne ko Namora mu ne ma ne ko dem naa fa de waaye dem boo xamante ne ni sonnoon naa
mu ne ma fan la nekk ma ne ko mu ne ma fa laa war a defe ji formation ma ne ko ban classe mu ne ma sunu gox sunu itte ma ne ko woo sama classe ngay dem soo demee nag sotti fa xam-xam bi nga am yëpp ba loo amul sax créer ko nga defar ko ndax formation bu jaar yoon laa bëgg mu am foofu muy ku ñàkk ki ñaan nag gis nga moo ko toppoon li ngeen def ni yëpp dinaa ko mën. bi loolu jàllee ñu ngi sant waa ONP di leen ñaanal yàlla bu baax ñoom tamit ONFP ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen wax ñëw ngeen ci jàmm yàlla ngeen delluwaat ci jàmm di ñaanal tamit suñu madame bi nga xam ne moo ñu doon jàngal lii ñu mën tey ba di ko def suñ ko mënee gannaaw yàlla moom la waaye buñ paree ci loolu tamit dañuy sant suñu jëkkër ji nga xamante ne bii gannaaw yàlla lépp moom la macha allah ñu ngi koy ñaanal bu baax ndax suñu gox suñu yitte fii ci Nomora gannaaw yàlla lépp lu ñu am rek Cheikh Mbacké Seck la kon ñu ngi koy ñaanal yàlla bu baax a baax a baax xëñ na tey lii moo nekk loo xam ne lu feeñ la ñu wane ko nit ñi di ko gis waaye bari na lu mu indi ci gox bi te wane wuñu ko te ñun xam nañ ci dara ñun waa Femme Active Nomora macha allah suñ koñ baa ngi nii foo taxaw da ngay connecté wu wii fi baa ngi fi di màjj tubaarkàlla macha allah te gannaaw yàlla buñ ko amee gannaaw yàlla moom la ndox baa ngi nii kenn naanatul ndoxu pompe dëgg wala déet kenn naanatu fi ndoxu pompe SDE la ñuy naan comme ñëpp te moo ñu ko fi indil kon Seck ñu ngi lay ñaanal yàlla loo bëgg yal na la ko yàlla defal yal na la yàlla may gudd fan gu ànd ak wér barkeel la barkeel sa njaboot foo bëgg a yegg yal na la suñ borom bi yeggaleel di sant yàlla bu baax Femme Active Nomora nee nañ kontaan nañ ci yow amuñu sa fay yàlla moo am sa fay yal na la yàlla fay fayu yàlla moo gën gépp fayu doomu aadama kon bàyyi nañ la yàlla yal na la yàlla fay dañoo ñëw tey nag pour sargal la sargal goo xamante ni bii fépp fuñ tippee wala fuñ xalaat rek xeeb nañ ko tey bu am yemoon nag ñàkk ñu boole at nag li ci biir indil la ko ndax jaral nga ñu ko macha allah. macha allah. macha allah yal na ko rappal ak jàmm yal na ko rappal ak jàmm te bum la rappal ci barke sëñ Mbacké Soxla amiin yaa rabbi. dafa nekk jàmbaar joo xam ne kër mënut a wax si moom dañ koy ñaanal yàlla rek yal na yàlla laf cat yal na yàlla sàmm ba lépp loo liggéeyal sëñ Mbacké Soxna Lo yal na la wuy sa njaboot ci barke sallallahu ala Muhammad rasulullah Muhammad li nga liggéey ci koñ bii ñëpp di ko seede sa kër gii rek wane na ko kenn du fi ñëw di tumuranke barke Nabi Moustapha kenn du fi ñëw di tumuranke sa soxna yi tamit macha allah macha allah. donc ñuy wax ni fii buñ fi ñëwee ñëwuñu fii pour présider benn formation dañ fay ñëw parce que dañ fay bokk ndax sunu frère daf fay nekk muy Cheikh Mbacké mi li mu wax ci lu baax ci moom ci man asaka bi jotuma ko ci mbaax asaka bi jotuma ko ci engagement dafa baax rek dañuy wax ni nit ki lu mu am rek loolu lay génne te noonu laa koy waxee ci Pape Malick nga xam ne ñun li ñu boole démb la woon ba dara li olof yi naan ba dara dul dara ñuy ànd di neb-nebi di def lépp lu mu wax ci man ci qualité mën naa ko seede ci Pape Malick mën naa ko seede ci moom mii je vous dis que ay nit ñu am valeur ngeen am ndaxte lii boo gisee ñun ñu sawar ci sonal ci ñoom Aliou may ñu leen jàmm parce que jëmmam moom tamit daf ñoo mayul jàmm ñu xam ni ñor na ko ñëw nañ fi maintes fois ñu gis ni ñor na ko taxawaay bi am na solo yàlla xam na ni nii ma taxawee nii sama collaborateur bi mën na wax dañoo am beneen jotaay bu ñu war a dem Kër Massar waaye gis nga mënuñoo toog fenn ndax lii ci la ñuy dox saa su ne waaye moom mii dafa nekk nit koo xam ne nit ku am valeur la ay soxnaam mel noonu soxna Nogay mii noonu la mel soxna Khady noonu la mel donc ñoom ñëpp engagement lañ leen xamee ak liggéey te loolu moo nekk ci jigéen ñi nga xam ni ñoom tey jii ñoom moom bis bi yéen a ko moom. leneen li ñuy wax nag mooy ci wàllu liggéey bi dafa am loo xam ni ci téere bi nga xam ni xaatimoon nañ ko bi ñuy jël réew mi sunu kilifa yi muy commencé ci président de la république ak
kilifa yëpp jaar ci premier ministre ba ci ministre yi ba ci ministre bi nga xam ne mooy sunu ministre tutelle ministre de la formation professionnelle et technique dafa am xaatim boo xam ne biñ ko xaatimee dafa am lu ci am solo muy benn tomb benn point bu am solo point boobu nag mooy lan mooy le capital humain de qualité nga xam ne nit ñi dañoo jàpp ni ay wax la rek mais dañ koo jëmmal bi nag mooy ñu former ndaw ñi ñu former jigéen ñi d'abord formation bi ñu leen defal nag du formation rek pour ñu jël seen lijaasa daal di dem wala ñu jël benn titre de qualification dem mais dañ leen a former pour après ñu mën a jariñ nit ñi damay wax ni 26 personnes su ngeen leen former si calcul bu gàtt su dee 26 yooyu ku nekk jël na objectif bu former 26 si te retrouve lu mu tuuti 600 et quelques personnes donc imaginez gox bu ne ñu am fa 600 personnes yoo xam ne xarañ na 600 personnes yoo xam ni mën nañ demal seen bopp ndax bu njëkk ba nit ñi li ñuy doy ay soxna mooy xew-xew bu amee bu dee xew-xew politique la wala xew-xew organisation mooy jigéen bi ñëw rek tàccu daal di dem yoonam jamono dafa weesu loolu jamono léegi li muy wax mooy jigéen ni góor di takkee tuwéyam lay takkee séram di lijjanti ay mbiram di jàppale borom këram ñun nag ONFP si collaboration avec le directeur général la direction ak sunu muy Mouhamed Lamine Bara Lo nga xam ne tey dafa waroon teew fii ak ñun waaye dafa dem Touba doon fa def tamit lu mel nii depuis démb loolu moo ko teye teew waaye liggéey bi ñuy liggéey ñun ak moom man ak moom si collaboration ñu ànd ak sunu rakk yi nga xam ne ay jàmbaar lan si liggéey bi mooy fexe jigéen nu mu mën a defee autonomisation nu mu mën a boome boppam waaye yamuñu aussi si former leen comme ni ma ko waxee jox leen lijaasa mais dañoo bëgg bu ñu leen former mu am benn suivi am benn insertion boo xam ne da ngeen koy mën a def te loolu état mënul yanu lépp ku jàpp ni état da ngay toog mu jël alal rek ñëw jox la toog état mënul jël lépp en charge mais état mën na accompagner te accompagnement du ma koy wax dama ne am na fi ay structures yu bëri yoo xam ne état da ko teg nit ñi ñoo fa dul dem mais état da ko teg pour boo amee yenn yi nga dem fa mooy yéen yàlla dimbali leen nekk ngeen GIE ba pare li si des mooy dem si nga xam ni moom la état teg pour fonds de financement yi bu ma tuddee DER loolu mooy liggéeyam fu mel ni FONGIP boo demee mu yombalal la ba nga mën a am sa financement te yooyu bari na ci donc loolu mooy suivi bi nga xam ne war nañ ko def parce que lii dafa war a dem ba nekk ay entreprise yu bëri ban dem ba ëllëg ñu naan ah lii de bi nu waa ONFP formé ñun formé nañ ay créé nañ ay entreprise yu bëri comme ni ko Soxna Coro waxee te jàpp naa ni liggéey bi Aliou am nga sas Aliou laaj ko boobu ba léegi moom fu mu dem même lii lay jot cahier de doléance bi lay jot fan yële ñu ngi woon Kër Massar mais bi ñu demee Kër Massar bi ñu paree dan nañu ah di ngeen fi ñëwaat te loolu nag may wax nii mooy kaddu tamit directeur général bi parce que ñun ñaar ñoo fi waroon ànd wax naan mu ngi leen may yóbbante seen nuyoo mu ngi leen koy yóbbante bu baax a baax di leen wax ni bëgg na ci loolu formation bi ngeen def te di nekk seen disponibilité te ñun tamit incha allah lépp lu mën pour accompagner leen pour ngeen gën a persévérer gën a egg fu ngeen war a egg incha allah dinañ ko def ñu ngi gàttal kàddu yi foofu di jéggalu bu guddee rek xam ni danoo matadi moo tax ñuy waxee noonu ñu ngi jéggalu bu baax a baax. Nagoy Cuun ak Nagoy Cuun Oumy Koundoul Oumy Koundoul Aminata Ndiaye day tuuti Futaado waaw su ma ko jox dina ko
famille après nga jël photo de famille. ñi ngi sant waa Cité Agnès bu baax a baax ñu ànd ak maa jigéen seen teewaay gis nañ ko waa Cité Agnès seen moromu jigéen ñi ngi leen di sant di leen ñaanal seen présence kontaan nañ ci yal na yàlla fay leen formation bi di ñëw ci yéen la jëm si incha allah. c'est bon joxal keneen. animateur bu nu wàññi tama ji formation ba Namara formation ba Cité Agnès formation ba Cité Agnès formation ba Cité Namara aja retaan leen wax leen ihi jaajëf yàlla la ñu ma leen ñëw barke Serigne Babacar Diouf
Merci beaucoup. Merci, Monsieur le Président. Mbaye Sène. Émilie Thiaw. Soxna Seck. Fatimata Mbaye. Merci beaucoup, jërëjëf. Merci, jërëjëf. Grand Sall. Ani Grand Sall. ñëwal joxal ñu. Ndeye Diène. Ndeye Diène. Salimata Ba. Salimata Ba. Ndeye Diène Salimata Ba. La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense.